dellu si nañ mën nañoo jàmmarloo ak moom. dañuy tëj kër yëpp tëj buntu yëpp ba kenn du am fu mu jaar. jaratu ko de ndax ñoom fi mu ne toll nañ ci fukki junniy jàmbaar. warkat bi fi dañuy dee rek waaye Mouhamed du fa dugg. dellul ca kër ga yow Inde. warkat bi xanaa yow doo sangu Màkka xoolaatal sa bopp yow sànku nga. ñu rey sama baay rey sama mag rey sama nijaay yow ngay dellu ginnaaw di ànd ak ñoom. ndax mën ngaa nekk ci ñaari kër yëpp. yow da ngaa xamul dara ñooñu fi mu ne mënuñoo xeex ak ñoom. mënta nekk ñoom dinañ jëlaat Màkka. kon sunu xarekat yi fii la ñuy fanaante. Makka xunt bi li muy bëri yëpp maa ngi koy seen. dafa mel ni asamaan si dafa tëju boole ci nag mu mel ni biddiw yi dañoo wàcc jaxasoog suuf si taaru na te yéeme seen xetu mburu mi sax mi ngi may xeeñ. yaakaaruma ne nag bii yoon dañoo ñëw ngir xeex loolu de mooy li ma yaakaar yaakaaruma ne tuur deret tax na leen a jóg de bii yoon doon nañ leen a jéem a xañ Makka waaye Makka ci seeni biir xol la nekk. naa dellu jéem a waxtaanaat ak ñoom ba xam. yóbbu leen ma ci moom. ndax da nga ñëw ngir jébal ñu Màkka. waaw du ngeen ma may ci seen mburu bi xam naa njottu naa ne da ngeen maa bëgg a rey kon. waxal li la fi indi. bi ma séenee seen tàkk-tàkk yi góor ñi wër ko ci laa xam doole ji nga xamante ne bii yow Mohamed def nga ko ci sa ñoñ. ndax nangu nga ci li ma la gaaraloon. yow Abu Sufyaan yaa ngi tege ay sàtt ba tey. yaa Abu Sufyaan kañ la sa xol di nangu dëgg yàlla wàcc ci yoon bi alayhi salaatu wasalaam. ba tey jii du ma jóg di am xel ñaar. bu ñu dagoon sa bopp dootoo ko tal. déedéet yow Xaalid forcé amul ci diine. nit ki dina soxlawoo ay at wala ab diir yàlla mooy gindi ko ko soob. ay yow jaam bu ñuul bii yow rek doy nga misaal. man duma lulul li ma sama borom feetale. nangu naa bu doon sunu yàlla yi baax na kon duma leen woon gannaaw. man duma béral lu dëgguwul ci man wala lu may cof wala lu may jàpp di ko bàyyi. أشهد أن لا إله إلا الله وأنك يا محمد رسول الله.
léegi nag yeewi leen ma dem. dugg leen seen kër yi xarekatu jullit yaa ngi ñëw di dugg ci màkk ci ñetti wet yépp dugg leen seen kër yi xarekatu jullit yaa ngi ñëw di dugg ci màkk ci ñetti wet yépp bu leen coow ak waa Makka bu leen lor kon ku nekk gannaaw ab bunt mucc nga ku dugg kër Abu Sufyaan mucc nga ku dugg ci xurumu Kaaba gi mucc nga
li mu diggee woon def na ko dugg na Màkka te songul benn buntu kër. xol yi la jël du tabax yi lii mooy ndam. gis ko gis samay bëtit laa yemal. ndax ñun duñu génn sori bëti nit ñi sax. ndax dañoo réeroon. dëgg la dañoo réeroon. sunu bakkan rek moo ñu sànkoon ñun sunu yàlla yi rek moo ñu ñoroon. waaw kay mi ngi nii mi ngi jege ci kaaba gi. بسم الله الرحمن الرحيم وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود صدق الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله. ba ndimbalu yàlla dikkee nag akuk ubbeeku waa Màkka toroxlu ngir ragal fayuk ujaaj yi waaye yonent bi yërmande bi wax leen ne leen dem leen yéen boyal nan leen ñu saxal Màkka diine lislaam diine joo xam ne da leen di digal maandu akuk rafetal di leen tere lu ñaaw ak lu bon ak bew
kon yonent bi joxe na kóllëre gi jotale na yonent gi ndax xam na ne soreetul dana dellu ca boroomam. ci fani aj gi ci mujj diggi tabaski di fukki at ci gàddaay gi yonent bi jubal na ca kaw daju Arafa woo nit ñépp ngir ñu déglu xutbaam ci ajub tàggoo gi. mu ne leen yéen nit ñi déglu leen sama wax ji du ma dajewaat ak yéen gannaaw at mii ci bi taxawaay ba faw. yéen nit ñi seen deret ak seen alal araam na ci yéen ngir ngeen dajeek seen boroom niki wormaay bis bii ak wormaay weer wii ndax di ngeen dajeek seen boroom te dina leen laaj seeni jëf kon jotale naa leen. nee leen képp ko am lu muy dénkaane na ko dénk ka mu wóolu. yéena moom seenum koom kon bu leen tooñ bu nu leen tooñ. kon yéen nit ñi xelu leen ci sama wax kon jotale naa leen. bàyyi naa ci yéen loo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer mukk te mooy téereb yàlla bi ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yéen nit ñi déglu leen sama wax ji te xelu te ngeen xam ne jullit ay mbokkam te jullit yépp ay mbokk lañu. du dagan benn jullit jàppal mbokkum jullitam mu jox ko lu dul am xelam. kon bu leen tooñ seen bopp. yàlla ndax jotalewu ma. gannaaw yonent bi jullee ak nit ñi nag tisbaar ak tàkkusaan ca la jàng li mujj a wàcc ci alxuraan. al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al-islaama diina. Abubakar jooy ba bisub njàqare ba dikkee te booba yonent bi ak dundam mu ngi toll ci juróom-benn fukki at ak ñett tolloog ci bisub altine ci weeru gàmmu di fukkeelu at ak ñett ci gàddaay gi ci la tànn dajeek boroomam moom mi mujj a wàcc ci yonent yi. Madina yëngu ak yëngu kenn nanguwuta dëggal julleem ga xanaa yàlla ak malaakay asamaan ñoo koy denc ci suufam si. waaye yonent bi faatu na. Abubakar wax nit ñi ca jàkka yonent ba ne leen yéen nit ñi ku doon jaamu Muhammad faatu na waaye ku doon jaamu yàlla mu ngi fi du faatu mukk. ñu waajal jëmmam ju tedd ja ba denc ko ca jàkkaam ja ca Madina. waaye ruu gi dafay desug wone du faatu mukk ci yàlla. ci leeram gi ci la saaba yi ak ñi toppoon ci ñoom ci la nu yeggale woote ga ñu bañ a jaamu kudul yàlla te bañ koo bokkaaleeg dara. ñenn ñi bañ a jàppe ñenn ñi lu muy yàlla rek moo mag. jullit ñi nga xam ne tàmbale woon nanu mbooloo mu néew ñu ngi gën a bari doonoon génn góor ca tàmbali ga mujj na di aw xeet te xeet woowu dajale nit ñépp ci baatub yàlla bi. yaa ayyuha nnaasu innaa xalaqnaakum min dakarin wa unthaa wa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila li tacaarafu inna akramakum cinda allahi atqaakum sadaqa allahu wa rasuluhu.